Salaho set Selepu set Bulnu yu ken Bulunga ken Bulgeni kesen Nak buga gen Bul sekat fe Fujaga ken Sekat fe Bobu yu metin Jaka feng Sot problem Mu no yu sen Sebak ken Sekat fe Bobu yu metin Males feng Durain it kunyul Sinyu khamul Degak feng Salaho set Sadomi set Bulnu yu ken Bulunga ken Bulgeni kesen Nak buga gen Bul sekat fe Fujaga ken Salaho set Selepu set Bulnu yu ken Bulunga ken Bulgeni kesa ndax bëgg gi xexal coronavirus microbe jangoro la dunit aduna nek ci combat du gis kumuy xexal nirona grippe nañ éviter contact physique xajul gan yo koloban pikine tax bañu annuler programme gisiw tax bañu fokk ne adunaay tukki médecin sonu na chili amul vaccin ordonnance tamit mu ngi ray day toroxal niti buñu toggé dina bëri ay victime set ci sa askan set ci sa bop sa juté baña set sa mbokk.